saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou. الكامل
Cheikh Darou Assane Cheikh Assane ki wël su dee way naay ko dul may yaatu ay may di Sëñ Assane Ndiaye borom Darou Ndiaye Cheikh Darou Assane Darou Ndiaye Assane ko ka di jàmbaar ju doon jàmbaar Jëfëm rafet ka war naw na Assane Ndiaye jëfëm rafet ka Assane ka di jàmbaar ju doon jàmbaar jëfëm rafet ka war naw na Assane Ndiaye Setkar nauna Assane Ndiaye ka di jàmbaar ju doon jàmbaar jëfëm rafet ka war nauna Assane Ndiaye ju doon jàmbaar ka di jàmbaar ju doon jàmbaar jëfëm rafet ka war naw na Assane Ndiaye jàmbaare jëfëm rafet ka war naw na Assane Ndiaye jareet di maamam dina gorek jom li lay cosaanam moom Sëñ Assane Ndiaye dina ngorok jom dina ngorok jom jareet di maama dina ngorok jom li lay cosaanam naw na Assane Ndiaye dina ngorok jom li lay cosaanam naw na Assane julli ak sëlmal xëy di gontal Bamba karamal dal na Assane Ndiaye julli Cheikh Darou Assane Ndiaye Cheikh Darou Assane Ndiaye Cheikh Darou Assane Ndiaye Cheikh Assane julli ak sëlmal xëy di gontal Cheikh Bamba karamal dal na Assane Ndiaye kësulmal di gontale ramal dal na Cheikh Assane julli ak kësulmal xëy di gontal Cheikh Bamba karamal dal na Assane Ndiaye saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye